Kon nak mbokk téléspectateur ñu ngi leen di nuyu lu bare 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 SOS Conso 3e numéro fi ci Africa 7 di rafetlu donc bu baaxa baaxa baax yeen aussi ciofel bi ngeen am ci émission bi émission bu bess la wante mën nañ wax ni ah sénégalais di d'après li ñu wax né non lañu gissé émission mom moy contenu bi riche na kon nak loolu lañ ci bëggoon mom moy émission bo xamanteni da fay yété mo wara nak tay sujet bu ma indi ah mbokk tay indi na sujet tay dañuy waxtaan ci mbirum aphrodisiaque. Bu mëna aphrodisiaque mom moy li nga xamantene ni jigéen ñi ngir jongé rek han nexa sen sey dañ koy daldi utiliser waye nak jamono ji mi ngi lëmbé dëkk bi mi ngi indi ay lorangé loolu mo waral tay ji ci SOS Conso pour yeen consommateur yi ñu tégal leen sujet bi ni mel kon nak ma la ci wala and nak ak ité suñu xarit di Momandaw bu Askosen donc nga xamantene mom mëna ñu partenaire ci biir émission bi ñu ngi lay nuyu lu bare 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 Momat ba ma ngi lay fay Mati di nuyu ñi nekk ci plateau bi di nuyu ñi leen di sétan ci biir réew mi ak bitim réew wa tay mom émission bi mom sujet bu am solo la parce que fu ñu tollu légui ci askan bi defé na rien n'est tabou il faut ñu yété may nuyu nak sama natango pa Ousmane Cissé mi ngi ré rek suma ba légui mi ngi ré rek Ousmane Cissé lay ré xam nga sama mbokk jigeen ñi ay dama yalla dafa def man dama leen bëgg waaye comme dama leen bëgg nag faaw bu ñu ayee ma am nu ma mel loolu rek la du dara la neex na rek waaw kon nag ma daal di aussi nuyu nag suñu invité aussi suñu beneen invité ñu ngi koy wooyee Aïda Diakhaté moom nag mun nañu wax ne aussi ci fànn nga walay yëngu ndax du ko doon jaay mu ngi koy jaay ba léegi wala ma nuyu ko posé waale ko question bi Mamati maa ngi lay fay waaw di nuyu ñëpp ak ñi nekk ci plateau bi dëgg la dëgg la kon nag yow mun naa ne da ngay jaay mbiru aphrodisiaque waaw dama koy jaay waxtuti ci kaw waaw dama koy jaay gis naa ne sax yaa ngi indi produit ak yooyu produit Momar mi ngi nii mais yow ñan ñoo ñëw di jënd ci yow te cible lan la jigéen ñi ñoo ëpp jigéen ñi ñoo ëpp donc ñoom dañuy ñëw pour neexa seen sëy waaw dañuy ñëw rek parce que lépp ci cadre jonge lañ ko jëlee moo tax ñu ñëw xam nga parce que dañuy ne ñoom dañuy sëy léegi dañuy am loo xam ne dañuy bëgg di bëggal seen i jëkkër dëgg la looloo tax ñuy ñëw di ko wut dëgg la dëgg la donc bu mënee jigéen moom mooy ñu ci bëri dañuy sëy waaw dañuy sëy plupart bi yëpp 100% bi daal 90% yëpp dañuy sëy est ce que am na xale yi mun naa ne ceeb bu sew waaw waaw parce que mooy góor ñi nga xam ne dañuy jàdd koñ waaw donc ceeb bu sew bi mooy xale yu jigéen yi nga xamante ne ci toll dañ toll ci dox ànd waaw waaw ñooñu aussi dañuy ñëw di la seet si dañuy ñëw lu bëri sax dañuy ñëw waaw ñooñu tukka nga leen di jaay te pourtant du pour affaire de sëy ah nit ki tamit booy jaay nag pour loo xam ne pour mu dox boo gisee ku ñëw di jënd da ngay bëgg sa marchandise di dem naka yow tamit d' accord looloo tax ku ñëw ne la jaay ma noo mën a def di nga ko jaay di ko parce que jaayoo loo xam ne moom la yoon di tere waaw loolu la mais dañu ne mi ngi indi ay lorange ah lorange yi de ñoom si ñoom la parce que man xaw ma lorange yi ci biira biir mënuma la ci wax mais parce que buñu nee ne lii benn la nga ne da ngay jël ñaar kon yow yaa ko teg sa bopp waaw parce que dégg naa Momar am na ay café ci biir mun nga ñëwoon sa marchandise bi nga ñuy indil fii tey donc woon ñu li nga indi café naa bii de mooy café bi waaw defe naa Momar mun nañ la jox mbir mi nga xool léegi café bi nu muy demee café bi comme booy defar nes café rek da ngay jël rek def sa benn dose jox sa allaaji mu naan mais du comprendre nag parce que plupart ñi koy def seen jëkkër yi ñoom góor ñi duñ ko xam micro bi waaw waaw ñi koy def góor ñi ñu bëri duñ ko xam parce que da nga koy def comme bu fekkee sa jëkkër day naan café da ngay jël def café defar ko mais du jël café noir doo ko jaxase café bi rek ngay jël sachet bi ngay jël def ndox def ci café xam nga mooy lii léegi nag boo gisee ñi nga xam ne dañ ciy am gàllankoor mooy que dañuy jël buñ ne la benn nga jël ñaar ok looloo waral mbir mi ok mais yow bu nga leen di jaay est ce que di nga leen wax ne leen dangi foog ngeen def dosage bu yem ah mënoo jaay nit ki ba pare nag di ko indil say di ko tegal ay kon kay lii moo indi problème bi kon kañ kii Momar wala waaw xam nga tubaab dafa wax c' est la dose qui fait le venin waaw c' est la dose qui fait le poison bi maanaa ndox sax boo ci naanee lu bare bare mu nekk ko sol dëgg la donc bari na loo xam ne problème dosage du ko indi mais dafa am tam il faut que ñu expliquer ndax dafa am ñaari cas ok dafa am ñoo xam ne dañoo feebar waaw ak ñoo xam ne ñoom xaj na ñoo bëgg a yokk seen jonge dafa am deux cas jaa deux cas mais lépp boo koy xool à part quelques cas yu ndaw ñi nga xam ne dañ feebar xel mi la xel mi mooy am problème ok cër yi am problème
OK. Amna ñoo xamné seen cër mo am problème parce que dafa am dañu am problème physiquement. Mais problème mu xel day indi jafé jafé ci ay cër. Problème mu xel moy lan bu féké da nga stressé wu. Sa xel nga bari loy ci japp mo xam ci liggéey bi la mo xam parce que amo jamm ci kër gi ñu lay waxlo wala amna luy sa préoccupation lolu day indi li ñi wax ay effet inhibiteur de la libido micro bi kon lolu dalay perturber wa micro bi dina la perturber nga yek ko nga ñak ko yek mais perturbation yoyu da fay andi conséquence ci kër yi donc ku mel nonu xajna soxna am bu ko dimbali dugg ci lolu ka bu mel non mu na mais daguma la mais dimbali bo xamanteni ni mom comme limu wax ni leena dina la duggal café nga nan ko tay goor gi du ko yek amna goor mo xamne da duñ ko xam wa mom lay expliquer ça du ko yek de xam nga bu fekke soxna benu dose ñu dem ci ñaar bu fekke ne soxna ci ci jonge la rek mo la bëgg dimbali te mom du docteur parce que xam nga li gëna grave moy 90% produit ñi wax ay aphrodisiaque lañ amuñ ben effet réel réel non réel efereel amul dama lay expliquer li ci gëna bari ci bobu la amna jamna la nani waaw waaw leg waaw leg may ko waaw dafa am ni ñu wax effet placebo effet placebo moy ñu jox la ben garab ne la garab gi dalay fajj nga nan ko wër tek wër nga réellement mais fekk garab gi amul principe actif yeneen yi nga xamne dañu am ay principe actif dañu am ay danger yu graw lu ci ëpp daf ci am yo xamne dañu wax li ñu ay vasodilateur manam dilatateur manam dañuy dañuy yok pression sanguine bi ci sa yaram mais duñ ko yok ci ben ciir rek ci ciir yeb lañ ko yok suñ ko yoké ci ciir yeb té fekk yo nga am yenn problème yi nga xamanténi bi mo jëm ci sa lu melni cardiaque wala dara waaw mën na indi ay attaque ay AVC mën na indi lu né mën na indi lu né koku ben amna yo xamné effet secondaire yi dafa am ay produits toxiques dafa am ay toxines ci biir yo xamné mën na la indil ay insuffisance rénale mën na la indil ay parce que xam nga toxine bu nekké ci biir yaram su jaaré ci dérèt di rein yi mo koy ségg donc bari na ay effet secondaire yo xamni produit yo koy joxé té mu nekk lu réel mais le grand problème moy ginnaw ki nga xamné dafa fébar physiquement si bop bi la bop mom munta japp lu bari su bop jaxaso ay ciirum na sax mais yow japp nga né yi bari yi yépp fa face ay kumbal la ni rek waye efficacité bi dess na xam nga suñ la doon wax leer liste yi ñi oyé né lo xamné dañ am ay effet aphrodisiaque ay aileron de requin ay corne de rhinocéros amna ay luné dañ ko luné té yoy yépp nga xamné mom la ñuy cité docteur yi xol nañ né gis nañ né amul ben effet aphrodisiaque amna nak yo xamné gaay li ñi def moy dañuy jël ay médicaments yo xamne dañ koy jël deub ko bolé ko mélanger ko défaral sen ben affaire ñoo jox la fek amna sax ay amna ño xamne ya des problèmes en France parce que amna ki nga xamne il fait partie des plus grands en tout cas promoteurs en tout cas prescripteurs donc de ce qu'on appelle l'amusement adulte amna ay problèmes parce que ay gaay ñoo jëlone ay produits yo xamné c'est des produits qui sont faits par un principe actif bo xamné c'est le concurrent du Viagra ñu deub ko mu mok ñu mélanger ko ci ay pilule diko jox nit ñi or même pilule yi nga xamantene bi docteur ñokoy bind dañ la wara defal suivi médical parce que effet secondaire yi ça peut être fatal mën na la ré donc kon jigéen ñoñu bëgg dimbali seen jëkkeur suñu leen bëggé dimbali nañ dem ci docteur docteur bu len sété xamné ki dafa fièvre wala fièvreul ñi bëgg néxal seen sey nak après waaw yoyep docteur amna docteur bu nek façon docteur bu né amna da ngay dem sété docteur bi mu né la yow li moy sa fièvre wala yow dara jotu la sport rek def sport kessé waaw mën na tax say cir normalat pourquoi parce que ñu bari dañu fi ya ñu fi ni mënatuñ dara parce que ngay gis ku daw ba dé ñew wola téléphone néra sonu na ay da no xaram dama lay wax rek def sport parce que def sport day wañi stress su fekke koku la ka dal ci stress lako jele bu defé su sport mën na tax stress tam deñ kon yow dal ci tank yow bugulo ko yow dal afrodisiak gëmuloko non gëmuko mom duko leer sa ko xamni ci kaw ko xamni wa mom neena lula leer nek ci deux cas rek rek pour man ko xamne da nga bëgg jongé ak ko xamne da nga fébar ñaar ka yoy mo am fim ni mo toj dekk bi motax yi fim ni du taxaw ah comme ça marche bu bax mais mom neena affaire bi neena mom neena affaire bi
marché wul non mom geumou ko ci bopam la wa ci bopam limu def ta limu wax tamit ben nit ki dang ko utiliser defé né motax nga am ngor mais ci sa bop lool sa mom xalatam rek la joxé rek wa waye dama wax li docteur yi wax ma li docteur yi wax docteur nak bala mu don neex ñu tok ci non docteur yi dinañ amna parce que Pape Ousmane Cissé demo nañ gi ci ben docteur dafa voyager ci digënté bi émission dañ koy wéyel mais du bu ci kanamé dinañ déplu ben c'est en ben interview ben médecin bi nga xamanté demone nga jëli ci ko mais juste rek nga wax ñu produit yi nga indi fi yalla yalla chocolat bé ala pompe bi tax ñewul pompe ba ngi ni bañ ñew ah pompe ba ngi ni yow tamit pompe bi de mom la Sénégal yépp di wër d'accord goor ñu bax ñepp mom lañuy wër pompe bi hmm lu taxaw hmm dafa cher nak wa té dafa cher torop té xam nga produit yi bo xolé 99% des produits parce que xol na len légui avant affaire bi commencé amul composition c'est à dire mëno wax né li moy le principe actif bi nga xamné mom moy fonctionner man de fi mel yi yepp ma indi ni nek mën na la wax lu muy jëriñ wa légui wax ni amna fi bu jigen bi amna ci bu goor non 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 madame waxuma lu muy jëriñ ah lo wax lan ci bir moy ingrédient bi fajj ah ingrédient bi nak kaka défar moko xam waaw xam nga mo wax la dara lepp lo xamné lu jëm ci wër gu yaram la dañu wara wax dañ koy utiliser dañu wara wax composition wa li ci bir gis nga amna buma xol ci sa produit ben la ci gis ñu wax ne dafa am lidocaine mom moy li nga xamne mom moy principe actif bi nga xamne mo ci ne principe actif ay produit lo xamne mom moy tax yaramu nit ki am ay modification yu tax mu japp ne parce que dafa am li ñu wax toujours effet side effects ci anglais moy les mu na ko waxe effet secondaire ak après mais mom ak bu fekke ne mom dafa mala dox la ben exemple wa mais fekke ne mom ci bopam neena ñim koy jaay dañuy ñëwaat dindat parce que vraiment affaire bi dal marché na mom la l'expliquer xam nga da ngay dit affaire bi dal na da ngay dit dal na torop dama lay jox ben exemple da ngay gis mu ñaan sangara ne legui dafa gëna nek en forme est-ce que dafa gëna nek en forme c'est des réactions yo xamanteni bi amna une part physiologique ak une part psychologique li ci gëna ëpp psychologie bi da ci jouer amna ay réactions yo xamné c'est des réactions physiologiques lu melni yenn produit yi boko nané da fay accélérer sa circulation sanguine dañu wax lolou lañu wax vasodilatateur c'est à dire da fay tax mu melni sa parce que da fay la pompe bi da fay yok ci gorni soxla di or lolou su dé da nga am problème cardiaque da koy yok duñ ci dugg kon du dox donc koy yag nga ñew ci wax ji donc neex na ma dé non mais c'est à dire xam nga ma dañ ñi wax ni c'est très important man ngay nonu mu amé effet bobu nonu la mëna indé arrêt cardiaque bobu mais xam nga bi mais nonu la meuna indé problème mu rien wa les xam gis dañ la li ngay def yam fi mais ñom duñu jël buñu ne la defal ben nga def ñaar koku kay lu la ci fekk nak yow mais xam nga amna sax ño xamné ben bobu sax waruñ ci dugg parce que xam nga ki ñew di jënd xam lo antécédent xam lo ndax amna problème cardiaque mais ki ñew di jënd dalay wax dé day wax li tax lu ko neex la lay wax pour nga jaay ko rek mais amna ño xam dañuy wax deug non dama lay wa leg mu naka demander xam nga li ni pour yok cieur bi la ku goor ki hein waaw donc bu yok cieur ku goor ki nit ñi ñu ngi ñew diko jënd légui chocolat bi pour lan la chocolat bi tamit ci lool la rek ci comme cadre bi ñu wax rek affaireu bégal rek bégal la mais chocolat bi kon boko jox ci dëkk mo xamna né jox nañ ko chocolat wa day fekk mu and ci parce que lo xamne dañ koy def ci sa awra kay loolu do comprendre do mëno ko neub alors mati man limu ci bëggon wax rek ci réaction yi fi joggé ju moy comme momat limu wax dakhuma ci dara parce que amna ci wax yo xamantene man sax jotna ci am luma ci xam ci geussu parce que limay expliquer ni même ci médecin bo démé lolou ni expliquer c'est à dire lo xamantene na ma du luñu ni nga xété sax luñu mënu chiffrer wa wala ki lu am la mais benen côté bi ci am benen walu bi moy comme moma limay wax ni gëmuko mais li am ba dess ba lèr moy que ni sénégalais yu bari dañuy utiliser produit yi té day marché ñu ngi marché bu baax ñun bo démé xeyna nak ñu ci bari siwul ni comme ni nga xamé da ngay dem jëndi nangam mais ñi ko xam ñom xam na ni ñuy def ba xam ni li ki da koy jaay ñu dem fa jëndu ko ça existe légui nak ndax mom gëmuko xeyna peut-être utiliser ko yoy mais mom mu ci yëngu té néna ñu ci ëpp jigéen dañ koy jënd waye tamit goor ñi dañ koy jënd expliquer dañ fi sank yenn produit sen effet lan manam lan lañuy créer amna ño xam peut-être dañu am dañu wax nan insatisfaction ci walu sey
xey na ñu dem gis ko xam tane peut-être buñu jëndé produit dina am yenn yu mu créer lu mu yé ci ñom ba xey na ñu mëna gëna mëna efficace que xey na avant ñuko don utiliser lool amna légui nak ndax sentiment bi nga am ni boko utiliser lool lay def ci yow ak est ce que réellement lool lay def ci yow benen affaire la mais mom néna néna client bi contane mëna don peut-être sentiment waaw am comme bala ñu dugg jëm xol yi ben caméra cachée bo xamanté def nañ ko ci mbir mi wa non xam nga xel mo ñaw mo compliqué gérer xel yora yu gëmulo aphrodisiaque non dama lay expliquer ça di xel la lay expliquer nu mi fonctionner tay ji mën nga jël nga gis ko xamné day taxaw gis dof bu simé ko def tat nen yaramu nen ça lui fait absolument rien même personne bi nga gis mu gis ko xamné sol na yéré mais yéré bi dafa xawa gatt mu def ko dara donc xel mo c'est à dire amul logique deug la donc comme xel non la compliqué gérer waaw motax nit ki mën nañ la wax ne la li ni baxna rek nga japp ne baxna rek mu am assez ci biir xel nga defé nek baxna fekk ne koku moy ben koku moy ben nga amna produit yo xamne nena la tubab limi wax placebo lol la amna produit yo xamne amna ay effet réel mais dafa am ay contre indication yoy moy gëna graw parce que yoy day indi ay maladie yo xamne yu graw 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 lol la ko bëgg laaj bala ñu xol sa caméra caché bi lol la ko bëgg laaj deux cas yu ma est-ce que yow bo ñëwé di jaay nit ki est-ce que dang ko nan dosage bi li la hein yamal ci li boko bo ci yamulé li mo la ci fekk amna yo xamné sa gaay dé duma ko xam amna yi nga xamné wa vas-y lika ci fekk duma ko xam mais damay né la li ben nga wara jël li ñaar nga wara jël pompe bi ni nga ko wara défé so démé nak def ko nenen lo ci fekk yow la mati jaay bo gis non la ki jaay ci yeen ya ki jaay lenen mais li yépp jaay la déggo man la du luñuy du lo xamné dañ ko interdit bu fekke lo xamne dañ ko interdit ci Senegal gi da ngay gis ne ay da ni la koy def feul ko xol leneen li nga xamne ken interdit ko mu jël ko diko tek diko jaay mais li fimne ni dafa dox legui mati une question da dox te goor yi fimne dañ ko soxla goor yi ko soxla waaw tendance la goor yi dañ ko soxla kuko amul nak da ngay joy goudi wa deug la wa legui ñox nu ñuy def dañuy daal di dugg dem xol ji ben caméra caché moma dafa am mu naane dama yoni sama ñaari xalé voilà ci ben marché li wax ban marché pour te montrer que ni dafa dox jamono ji boutique yo xamantene do xalat ne li lañ fiy jaay ñoñu dañuy neubatu te lolu mom moy li gëna graw kon ñu daal di dem sétane caméra cachée la nak donc image yi déméwul non mais caméra cachée lañu sétane ko daal ñëwaat ci plateau bi wa kon nak momar pap ousmane aida ñoko gissando caméra cachée la c'est à dire dafa am ñaari femme dañu dem melni comme ñom ñoko soxla pour woné ni dafa yomb am ci dëkk bi pourtant boutique yi bari wuñ de comme ci europe nga xam dañuy tek carrément li la mais defena est ce que du luñ koy neub wala ñu ci am ay tabou motax mbir mi commencer jéggi dayo yow aida ma lo la lay laaj est ce que du luñ ko lu mu nekk un sujet tabou nit ñi da ngeen ci ben magasin ñu nit ñi day cioray lañuy jaay wala ñu di ay diw kess lañuy jaay mais bo ñewé buñu ko mati am na ñoo xamne neubuñu ko am na neubuñu ko mais defena bo mo gëna neew mais fiñu dem ni sama ñaar xalé yi fuñu dem ben boutique lañ dem buñ la ko waxul do mo sax xamne aphrodisiaque lañuy wa lool mom deug la bo démé mom ñom amna nan lañ amna nuñ lay défé wan na no xamné li mi ngi ci fi té dégg na amna momal ñi nga xamanté ni ay xalé wara dem sey
ñak nañ sen ndaw sen virginité mais bo yexé jaay kat bi dem ko wara expliquer lepp li nga def lepp mu défar la ba nga très bien dégg na na lool mom deug la tamit amna ci dé bo ñaké sa virginité mom da ngay ñew am comprimé yo xamné buñ la ko joxé bo démé xam nga rek da ngay nekkat ndaw waaw da ngay amat voilà sa dé nga ñu dal nekkat ndaw xat voilà da ngay xat voilà comme ni nga comme dal ku musul xam dara dal waaw waaw comprimé yoy waaw amna aussi won nañu aussi créé bo xamantene jigen ni dañ koy deub bu mok waaw def ko ci sen cieur moy bâtonnet bi lool lañuy wax bâtonnet bi bu wéx bi lu nekk ak touram ah lu nekk ak touram waaw bâtonnet bi bu wéx bi créé bi mais créé bobu dem des ce du danger ah danger la mais ci comme niñ koy défé rek mati mais lo xamantene ni pobar créé la c'est à dire genre créé la ni di def ko ci yow ci jigen ak fofu lu mu sensibiliser té lool mo fi indi na problème ñu bari moy cancer col de l'utérus lu nekk mu nga ko ci am ba tamit xam nga bobu mu ngi ci mati mais amna benen tamit bu ci nekk moy par exemple lolu est-ce que du tamit contribuer ci le fait que ñen jigéen buñ ko déggé né ak xara ñu dem def naka comme amna lo xam dana buñ ko utiliser dinañ melat ñu melon kon baye tamit ñu verser wu ci li manam comme ni ñu waxé nan top sa ndaw def lu dina graw suma waré am jëk dina ñew té amna benen moy ciuray bi dégg ki bi yow kay xam nga ko waxal ci caméra cache bi ya ngi dégg way di expliquer moy ki bi pobar bi pobar bi wa pobar bi wa ah pobar am dafa bari mati mais pobar amna sa socc bi bo xamne dang koy laal comme souker ah légui di socc bi dang koy socc après waaw sentir pour légui lepp ci jongé la xam nga jigéen ñi légui dañuy bëgg bu seen jëkkeur xam rek bu ñu amé nu ñu mel ak ñom ñu xamné ñu mu melné dal ki ñu tim ni jigéen la xam nga lima la wax motax lu nekk jaral na len ko li mat lima la wax rek lepp ngi ci da ngay soccu après da ngay soccu legui na xam nga day dugg sa bir yaram ci dugg sa bir yaram bu ko defé yow nga radi da ngay soppeku comme buñ ne lem dal yaay dak lem ak soukar d'accord nga jigen tam da nga wara am nomel d'accord d'accord goor ni tamu nañ ci lol de d'accord mais xam nga lan moma jaaxal goor ñangi ñi tok te yow bo nekké aw nekk ci dox ci yoy diko neub sa jëkkeur waaw sa jëkkeur bu démé ci ñaarël ba la même chose waaw wa légui goor ni fuñu jëm mais nak li ñi koy jënd ci ñu ëpp moy borom ñaar yi moy ñi nga xamné dañuy wujjé ok jigen ñi wujjé ok ñoo koy jënd ok même bu féké da ngay ñëw so ngan ñuy ñëw di la laaj am nga nga né amo day melné drogue ci ñom waaw parce que tamit xeyna wujjé bi la affaire yoy mo tax ba paré dañuy gis né seen jëkkeur dañuy bëgg ku nekk dal li ma lay wax rek comme li nga wax lépp ci cadre jongé la xam nga da ngay bëgg sa jëkkeur bu ñëwé fi bu ayé fi mu ni waaw fi la gën fi la mbir mi né xam nga keneen ki tamit nga dem fé mom tamit mu ne fi la mbir mi né xam nga lolo tax li nit ñi diko utiliser surtout jigéen ni mais goor ñu koy def sax ñom xamuñu ne carrément ne li ñi ngi leen koy def amna goor ño xamne xam nañ ko parce que ñom ñokoy proposer seen jabar mais amna jigéen ño xamne ñom dañ koy def seeni jëkkeur duñ ko xam lool tamit numa mëna def dina ko wax parce que café bi su fekke sa jëkkeur day naan café mu ñew xam nga goor dafa am lo xamne boy seey ak mom nga tollu fa ak mom deug la bo ñé loko jox ngeen jur ay dom am njabot mais day ne ki du xalaat dara parce que tay di mën nga ñew mais nak ku nek war nga am xel di xalaat tay ji buma ñewé tay ma ñew am jëkkeur mu ñew ma yëkëti café bi def ko doli ci touti café nga am ben réaction comme xam nga changer am no mel lool yëpp xam nga ku jigen ki day ne tay dal xam nga rek bu suba ma doli benen am na ño xamne tamit dañuy ñew def double dose jël li ñaar def benen bi nga xamne moy comprimé bi mbolé ñaari waaw am dañu yoro ngay café ci jëkkeur ba paré waaw dal di jël comprimé yow waaw lim leen jaral mo bëri xam nga ak yeneen d'abord yow est-ce que yow yego amna yeneen moy goor ñi nga xam ben jabar lañu yow de am nga yeneen ni waaw moy dafa melne yow dañ la ko mësa def parce que yow mi man xamna li ki mom contre na li non mom leer na ba paré contre na ko paré momar tam contre na ko man gëstu momar mom ko goor ñi contre ko ñi sa di ma dire momar mom xamna la ngeen di bëgg di man ma di xamu ñu ne ñu ngi leen di café mais ki mom xamna na ci dara len mom amna mom man leer na ma ne xamna ci dara waye amul jabar non non deglu ki non xam nga ki mom suy wax mom duma laaj duma ne ay café duma ne pobar parce que mom xamu ci dara munul lim mais ki di wax ak man di lim di wax ay pobar ak ay timmaje ay jimbobe ay ni wak ni amna ci dara damay leral dara rek man momar mom wax na ne gemuko gemuko mais man xam nga sama posture may mo tok ci plateau bi di wax lima gem ak lima gem lo indi wu ben deug la ñaar damay geustu nekkuni nak lepp lu may geustu dama koy def damay laajte deug la deug xam deug la lolou suñu liggey da deug la deug la laajtanal ba laajtana dal ba xamni power amna créé amna ak yenen yo xamni sama xam nga est-ce que
Parce que bu ñëk peut-être que aphrodisiaque c'est depuis des milliers d'années voilà. Mais ni mu mel légui melatu ko parce que y a une industrie pharmaceutique parallèle bo xamné ñom lañ créé ñi ngi jëj dëkk bi di produire ay produits de synthèse di ray nit ñi xamné ñi ngi ray nit ñi ñu ko ñu diko def kon je pense que il faut que ñu xol nan lañ mëna def pour gérer lool. OK waxuma ku fébar dé ki fébar docteur molay fa deug la ku am jafé jafé demal ci docteur docteur façon bu né amna ñi bëgg plus ñi am jafé jafé ak seen soxna dañ dem ci docteur mom la sank quoi mom la wax yone docteur amna docteur ñi bëgg plus wa parce que ñu am ñu xam fébar ñu am ñu wax ni néna ñi fébar dañu wara dem ñu faj len mais dafa am ñu xam fébar ñu mais dañu bëgg plus non moy ñu jogé ñi ngi fi mais dañu santé ni xeyna amna lu manké wa moy lool moy ñu ci yokku nak moy ñu non wax dañu am na dañu 10 ans de mariage 15 ans de mariage bëgg nañ lu vraiment lu yéwaat lool daal xam nga lool yëpp xam nga malheureusement def leen nak def leen nak pa Ousmane néna lu yéwaat lool kon mom xam na né 10 ans 15 ans non non manam da nga né 10 ans 15 ans xam nga amna lo xam dañé raisonnement rek da la fay yob moy fekkon tay par exemple dama joxe ben exemple simple lima bëgg ñu comprendre ben exemple simple la joxe amna lo xam raisonnement da la fay yob xawma nak ba xam amna wala amul moy su fekkon da nga xey chaque jour lay jox djébu djën xam na ko ma joxe exemple mais ko fa muy ñëwé su fekkon par exemple da nga xey chaque jour ñu lay togal ben plan su yagge sax yow di nga né changer ma benen plan
Ok. Waa xam nga mënoo nekk pendant 15 ans ngay lekk benn plat. Di nga dem ba à un moment donné boo gisee beneen plat da nga naan ah kon lii am na. Waa léegi parce que. Da ngay bëgg a delluwaat ci boobu loolu laay expliquer raisonnement mën nañu ko nit ci loolu. Non aw ma waaye nag damay gëstu. Ah yaa ngi gëstu ci gëstu bi la waaye ci gëstu laa toll. Yaa ngi ci gëstu boobu. Waaye yeggaguma nag ci phase pratique nag. D' accord. Waaye ci gëstu théorique rek laay waxee. Théorie ngay waxee xam-xam zahiran nii rek laa waxee. Décoré nañ la décoré nañ la nañ ñëw ci moma lu am solo la nekk di wax ni waa moma. Non man li may expliqué mooy. Xam nga xel yi dañuy dévié actuellement. Mais c' est une question que la laaj mooy ku def 10 ans 15 ans de mariage est ce que waruloo mën a uut quelque afrodiku sax safal. Sa mais nga dosé ko daal ak dosage. Ma wax la dara. Waa. Nit mën na def 6 mois de mariage. Waa. Am même état d' esprit que ku def 50 ans de mariage. Ah loolu de problème la nag. Parce que xam nga. 6 mois de mariage. Non moom laay dama lay waxal. Parce que organisme nit ci boppam nit ni muy fonctionné. Mooy ne su dee toujours c' est la même chose bu yàggee sa bébé. Waa sa bébé. Bébé bu ndaw. Waa. Soo ko jëndalee petit pot tey. Bu banaan nga jox ko bu soobaa nga joxaat ko ginnaaw suba mu tuufli la. Mooy la moom laa la waxaat. Mooy ci bu jënd rek ci bu jënd bay ñëw waaw. Mais ça veut pas dire que. Pour mun a indi changement bi. Il faut nécessairement des aphrodisiaques c' est ça le problème. Xam nga le train-train quotidien train-train quotidien baaxul ci dara. Sooy liggéey train-train quotidien bu yàggee liggéey bi du la neex. Sooy liggéey train-train quotidien dootoo am imagination. Mais moo tax ñoom ñoo uti seen comprimé yi moom mooy da ngay dellu da ngay mel ne da nga delluwaat ndaw. Xam nga mu mel ni mu rappelé ne xale bi yaa ngi koy jël comme si comme ba nga ko doon jël ndaw. Léegi dama lay jox benn exemple. Waa xam nga tey ji. Loolu si tam la nga doon yéeg. Xam nga ngay doon ndaw mu ñëwaat ci yow. Xam nga boo amee soxna. Chaque jour vous faites les mêmes gestes bu yàggee automatisme lay doon. Mais déggoo fi may waxee de. Tey ji mooy comprimé yi pour que. Nga delluwaat ndaw c' est à dire nga gën a kii dañuy wadd wax yi daal. léegi Mathie lan mooy besoin bi. nga mel ni comme si yow sa jëkkër jëlaat na la nga vierge. waaw moom laay expliqué voilà léegi bu fekkee ne yow loolu am nga opportunité boobu sa jëkkër aussi sentir aussi comme si vraiment c' était comme avant. non non moom la xam nga dama lay dañuy lasew. xam nga aujourd'hui su fekkee. waaw dañuy lasew yi xanaa dañuy lasew. c' est à dire man li mu bëgg nit poser mooy lan mooy besoin bi ba pare. non non lan moo ko yóbbu à sa bëgg nga delluwaat ci deux choses li mu wax nii la question elle est fondamentale. waaw lan mooy besoin parce que bu fekkee ne. da nga topp sa nafsu. ci ngay seete comment améliorer. les sensations les machins et cetera. non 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 yow sa jabar kay nag waa nga bëgg bëggee encore continuer encore waa di bëgg waaw changer méthode. xam nga sëy objectif wu sëy. fondamentalement. nekkul plaisir. waa y' a pas que waa waa waa. mais actuellement dañuy commencé dund. adduna boo xam ne dafa soppeeku. ba li nga xam ne moom mooy base bi nga xamante ne bi mooy base fondamentale de la cellule familiale. dañ ko fausé. léegi suñ ko fausé léegi bu ko defee objectif bi dootul nekk benn. dëgg ki nga xam ne da ngay sëy pour plaisir bu plaisir bi wàññee ko nga seet noo ko yokkee. donc loolu laa expliqué ma ni. moo tax ma ne y' a un décalage. si nit ñi ni ñuy gisee addina ak ni ñuy dëkkee. loolu bokk na ci li tax. yu bari di feeñ. te daawul feeñ bu njëkk. parce que xam nga tey jii je donne un exemple su fekkee innovation amul innovation amul ci dara. même bu fekkee ne chaque jour boo ñëwee sa jabar bu teyee nga tooñ ko bu ginnaaw suba. nga kii mu am changement. mais bu fekkee ne chaque jour xam na ne boo ñëwee. geste bi ngay def da ngay ñëw teg sa sac si mu nga indi añ bi. voilà donc day dem ba. day mel ni lassitude am ci biir couple bi ku am benn ku muy liggéey ak moom. bu waaw xam na heure boo xam ne su ñëwee bu ñu teg teg añ bi bu tegee añ bi ba pare mu jox ko ndox mu naan ba pare. mu tëdd yeew et cetera. donc c' est la routine c' est la routine. c' est la routine or on peut être jonge. en changeant la routine. ok sans utiliser ces produits là foofu laay expliqué. ok ok mënuñu ko dindi si Sénégal. parce que actuellement jigéen ñi dañ lii rek lañ gëm. xam nga da ngay gis ñoo xam ne dañ lay wax ne la man balaa maa mën a wéy. ma tux cigarette. wala balaa maa mën a wéy ma naan sangara. et cetera. or mën na mën a gën a wéy sans mu utiliser un produit extérieur. waaw foofu la problème bi nekk. sans assistance. mais lii koo ko gisee rek dèjà am na benn faiblesse psychologique. parce que jàpp na ne su utiliser wul lii. du mun a améliorer wu. donc manque de confiance en soi mooy première base wu lii. dëgg la waaw kooku mooy benn. ok deuxième bi mooy dañ dul jéem a ut des remèdes alternatifs. ok parce que. su fekkee ne soo ñëwee tey draaye ko bu subaa nga tooñ ko. ginnaaw subaa donc chaque jour day mel ni. ba nga koy bëgg.
Il faut entraîner une dilatation de ses vaisseaux, la pression cardiaque, etc. Il ne maîtrise plus rien. Mais vous faites quand même de respecter le dosage. Je ne pense pas que vous avez le problème. Non, non, non. Non, vous respectez le dosage. C'est le principe actif. Joytu la nela bang mako jaay utiliser nako waye li la li mo ci fekk ni fi ëpp lay wax bon kay lool dang koy gis nak bo ben la benen bima la bëggon laaj moy ñan nga koy jaay est ce que xalé bu am 10 ans 11 ans 12 ans est ce que di nga laaj ci âge laaj ko carte d'identité pour xol wala yow ku ñëw rek mais loy laaj loy jël ay carte d'identité loy jaay xalé bu ndaw non genre parce que amna ñen ñoo xam dañ leen wara protéger xalé bu ndaw duma ko jaay man ndoko jaay légui légui luñu bëgg xam mom moy sank sa première question bi waaw moy par exemple est ce que amna ñoo xam né jaay nga leen ñu ñëw néla li nga jaay kat baax na lañ may wax dolima dose bi doyna war ay da dolima doli la mané hein ñoo may wone li baax na xam nga tay ji li ni ma tek ni amna benn bo xamne mo ci gëna dox ok moy ban la ci moy bi café bi pompe bi ok parce que café bi day du feuss mais amna yenen yo xamne comme li crème bi soko naré def no meuna def ku goor ki dina ko xam waaw li tamit su ko jigen defé ku goor ki dina ko xam ok li tamit bu ko jigen defé ku goor ki dina ko xam ok kon li nga xamne da koy naan meun nako def te ku goor ki du ko xam parce que li pour goor la pompe bi nak pompe bi meun nako def solo mo koy def goor ki wala ku jigen ku jigen ki meun nako def ku goor ki te ku goor ki du ko xam ha waw loy pexey jigen la waw ok jox ñu ci exemple dedet jaru ko du lepp lañuy wax nak señ bi amna lo xamne dañ koy den ci xela koy motali deug la deug la mais par exemple tay ji ne nga amna goor ñi nga xamantene aussi moy ñi jadd ko ñi nga xamantene dañ dem labat ci fenen waw waw moy jig moy goor ñi nga xamne dañoo yor seen soxna jek jek rek du question que ne moy duma ne sa goor ñi parce que da ngay gis legui dekk bi jigen ñi nga xamne amuñu jëkkeur ñoy chercher goor ñi waw legui da ngay rombu ben jigen mais bu fekke ne ku goor ki moy ko xamne dafa wex beut xam nga nit mom kula xoss bo newul ni boko gis wa falu jey boy ne ko sa wex beut waw kay legui nak su fekke ne yow kok da la nek way dama lay inviter ak yow fekk ngeen xam waaw mu dem ngoro yo affaire yi commencé nga bëgg gëna mokk po jabar waaw voilà xam nga lan moy mokk po bi lutax li di dox kenn mënu ko fi jëlé fim ne ni dina metti dé waaw laaj ma lutax parce que gis nga tay ji yow nga nekk ak sa jëkkeur yag ak mom nga gis ko xamné jaddu koñ nga ñëw kërëm tok mu invité la waaw mu jék jék né la da ngay jël café nga ni waaw wala da ngay jël loy naan jus mu leer né la amna nokoy défé té du ko xam waaw mu naan duma neena dara nak da ngeen di sekk dara mais ni nga toge ni xam nga gor gor la nga tok amna lo xamne tamit soppeku amna yaa ngi deg xam nga soppeku amna ngay am lo yek ci sa bop bu boba da ngay ne wa fi le mbir mi di fekk ne fi du mbir mi dafa am lu ci rax wala sax mun ngeen comme lool ma realité bu ngeen sekk da sa ngeen ne ah kon man non man nga baña sekk xam nga affaire bu du sekk parce que deggo li ma wax man nga baña sekk ak nit ki ok jigen mo doy war man nga baña sekk ak nit ki ah mais limuy ban effet lay def ci yow kon yeug yeug bi ci goor bi mom xamne ne ki dafa am lu muy yek bu ko defé mu daan nekkon man kan ma nga bëggoon xam nga nit amna lo xamné boko ko defé du ko defé nga daan nekkon man na xalé bi mu may yëngal ko xalé bi mom la di wax lama dul won yek ci sama jabar sama soxna ma ngoy yek ci ki ak lama gëjë yek fekk ne légui li moko waral légui nak lu mel nonu yow bu fekke ne yow mom xalé bi la ko def gis na ne yow am nga changement parce que nañ waxante deug goor gu tok waw kongu ñakko defo dara nga jek jek di ñak nañ waxante deug xam nga yaangi janok jigen yaangi jane ku jigen ki mi ngi xamne carrément ki mi ngi ñak parce que bi mi tok mi ngi sedd guuy mu jek jek di ñak di toy xep yaangi deg mu dem bu démé dina xamné ki amna ko bu suba day ñëwaat né ay da jaayat ma li fi toj na lool rek lay wax deug la mais lool nak mom moy danger bi en fait parce que koku dem na jox nañ ko yok nañ do mais man dal buma lay jaay di nga néma li ben la ci damay bëgg dama bëgg li di nga wax dam may wax li tax nga ñëw waaw dang may wax li mo tax ma ñëw waaw yaangi deg leg bu boba
man la amna fi li yaangi deg li mo koy fajj li mo koy safara ma ñew jox la neela nak li xam nga lan mo koy def delal ben mais so deme jël ñaar mati man duma ci dara nak deug la wa legi benen question deg na goor ñu bari sun duguni impuissant à cause de ça wa lool mom deug la c'est à dire que dañu teulé ndax li sen jabar sen soxna momar bu lu mëna wax ne len dama len don café dedet dedet soit bu fekke da ngay tox cigarette ñu ni la cigarette bi la su fekke da ngay nan alcool ñun la alcool bi la mais fekk si ñom xam nañ ne carrément ñom li seen jëkkeur nekk ñom ño leen ko tek ok kon yow d'accord nga ni kon li mais dama ne la du dose waxuma la ben dama lay ne yamal ci ben nga jël fuk jox ko lu la ca fekk ya xam ben la la wax nga jël fuk wala nga jël tablette ba xep di jaay jongé lolu indi dewe sama man ma la ray rayuma la ya ray sa jëkke non xam nga dafa am deux situations ben bi mën na nek comme num ko waxé overdose bo xamné parce que message bi rom la mais dafa am tam li ñuy wax la dépendance waaw parce que ay produits la yo xamné c'est des produits dopants donc produits la yo xamné day indi ay dépendance ok légui suko défé bu yagé à la longue day am accumulation accumulation yoy nga xamné parce que du lu ñuy éliminer totalement donc mën na indi ay effets secondaires donc yo xamné mën na nek désastreux pour les gens benen bi ci nek moy bo xolé tay ji comme nima ko waxé sank amul ben principe actif bo xamné xam nga né mo ci nek sauf exceptionnellement mais amna ci yo xam tane aussi amna ay indication amul ben la ko ma ñaan ben rek wa bari wu ci wa sino yi ci dess amul indication li pharmacie da koy jaay wa mais nay nga ma dañoo changer destination bi mais pharmacien yi koy jaay ñom xam nañ ne carrément que ne li ni nim doxé ni du pour lolu wa mais xam nga jigéen ni mais est-ce que pharmacien bu ñu niki boy ñew da nga fay wax carrément li ko non non mais à la limite dama bëggul xam li à la limite lan la won pour lan la pour sans pour mauvaise haleine mauvaise haleine légui nak dañu changer wa kay légui ñu jël ko utiliser ko def ko déggo li mala wax dé fleur bi buñ ko gissone légui dama lay wax jigéen ni même ba ci gor ni suñu gissone fleur bi ñu né fleur bi suñ ko jëlé dina am nu ñu mel wala bu féké né fleur bi lañ ko défal seen jëkkeur ñu am luñ ci sentir barké Serigne Touba fleur bi suba do ko fi fék d'accord mais li pour mauvaise haleine la won légui bo démé manti bi ci nek mo bari man la lay expliquer xam nga tay ji waaw mais dama bëggon xam c'est à dire que tay mën nga ñëw gis ben pharmacien ñëw né ko jaay ma pour mauvaise haleine la mais mom la koy mais mom lay mom lool lay yaakar lool lay def ci xélam donc ça veut dire que pharmacien ñom xamuñu lu mu démé xamuñu ak feuille mante yépp bo da ngay dem sa des fois ci pharmacie même buñ xamé nu mu démé xam nga dama lay jox exemple xam nga gis nga né am nañuy xéssal di jël eau oxygène diko ci mélanger deug la eau oxygène c'est pas destiné à ça ñëw na ci xéssal bi sax après c'est à dire xam nga xéssal bi dinañ ci ñëw xam nga mom aussi dina la concerner non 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 xam nga ay yalla lo xamné c'est fabriqué pour une mauvaise haleine waaw pharmacie da koy jaay motax produit yu bari yu pharmacie dañ leen di détourner à d'autres usages lolou motax amna amna en pharmacie y a des médicaments yo xamné dañ leen bindal ay liste né yi ci liste bi la bok bobu mëno ko jënd té am lo prescription médicale parce que dañ koy utiliser lenen da ngay gis lo xamné pour fajj li la ñu diko droguer wo waaw té médicament la c'est vrai mais effet secondaire yi lañuy soxla c'est vrai alors donc yoy yeb day nek lo xamné ay danger yu grave lay don parce que ti nga am effet bi pendant une période mais effet secondaire yi ngay am pendant des longues périodes do xam naka la donc yoy yeb bok na ci li nga xamné mom moy jafé jafé moi je pense que aujourd'hui il faut que la meilleure méthode moy yé nit ñi comme émission bi ñu def waaw nit ñi xam danger yi lan la parce que noko gëna ayé ñu gën ko neub diko jaay jaay voilà c'est ça le problème donc il faut que ñu yélen ñu xam lan moy danger yi ku am problème demal séti docteur ndax docteur yi am na ño xamné dañuy fajj xel mi nga xamné mo am jafé jafé ba indi jafé jafé ci sey docteur bu am bo xamné lo rek lay liggé waaw deug la kon docteur yoy yep yi yep jafé jafé yi ñi xelaat yep ñi nga xamné dañoo bëgg gëna jongé ñi am fièvre ñu ñep amna docteur bo xamné loolu la jang deug la ñu deug la parce que deug la yaram deug la cër yi yep dañ ko jang ci livre bi ndiko expliquer nu muy doxé ak lu muy ki donc ñi nga xamné ñoy pharmacien yi def yi ak client yi def yi parce que amna ci ci bari client donc na waxul na yow client mais dafa né yow defar wako am yow dang koy jaay rek ñi ko defar lay wax ñi ko defar xam nañ li ñi defar lan la dañ jël ay produits yo xamné dañ am effet secondaire li ñu jël mais ku la wax né ñi defar garabu pharmacie defaruñu li non deggo wam lay wax
xam nga wax na mané ak pharmacien yu nga xamanteni di ay trialing parce que producteur yi sa da ngay dem des fois fekk fa yi de waaw mom la lay expliquer xam nga produit mën na nek dama lay jox ben exemple señ bi li dafa dox de xam nga xéssal fum démarré li ci ay produit yo xamné ko deful de du do do melaw do don fajj produit yi fajj ay acné ki ay taches noires lay jël changer leur destination pour diko xéssalé waaw produit yi ngay gis tam yu ci bari ay effet secondaire yenn produit lañu jël gis ne li moy effet secondaire ñu utiliser ko deug la jël principe actif bobu def ko comme destination mais quand même mom je sais que ci clientèle am amna ci ñoo xamantene seen jëkkeur dañu jëm mak waaw ay mak lañ de waaw dañu jëm mak bëgg nak lu leen yok doole daal waaw lu leen yok doole voilà voilà donc lolu aussi quelque part dafa melni aussi mi ngi aider yenn famille non non lolu amna docteur xam nga lu problème moy kon kay moy docteur mais yow dama ne la docteur bi li bo fa démé dang ka fay fekk non non xaral ah waaw da ngay gis jigen bo xamné do sentir sa bop non xaral da bo démé ci docteur mu jox la so ñëwé yow lam la jox dula jëriñ dara nga ñëw ci li ñëw jënd li ok non non xaral da lay jox comme kay limu wax da ngay dem ci docteur wax ko poser ko sa problème mu sét la jox la garab lam la jox dula jëriñ dara nga ñëw ci ab ayda wala ab astu wala ab kumba mu jox la li nga xey subatel ne ko indil ma ci fukk way yow ñi ci ëpp ci ñi ngay jot yow say patient xawmu mako tuddé patient wala dara mais ñi ci ëpp ci ñi ye solliciter lan lañ lay poser comme problème dañ lay wax dañu am jafé jafé ci lan néna la señ bi du lepp lañ mëna wax nak mais dañu nan amna lo xamné nak nañu mais da nga am lo ñu ci dama né la amna lo xamné xel mo koy motali mais amna ñu ñëw né la am ñu ñu am problème pour yékk dëgg mënon ñëw né ni ni lañ may parce que liñ lay wax du fu neex nga ko mëna wax parce que nénañ ki ñëw sutura la ñëwé ci yow kon amna lo xamné yow tamit koku bu mu la gëna goré kon yow tamit yow sa lamine nga yor mais lo cey génné nang ko xam deug la deug la deug la deug la man dama ko ñëw jundju rek dama ne duma am luma fi parce que dégg li wax lima tek ni beut nga li yep yang koy gis amna lo xam man duma ko wax yow yaangi gis tem bi limu ëmb jéxal na lepp dafa bari yaangi dégg li ëmb tem bi rek c'est à dire que amna ñam tane mom comme luma expliquer ñi am wuju ngeen ma bëgg dugg duma fa dugg fi nga ko mëna dugg xam yow yaangi dem di set ay piment wak poivre rek yoyu poivre wa askan bi rek bëgg ñu askan bi la yéwo askan dafa day dox ci yéwo askan day yé askan bi mais voilà mo en fait mom luma bëgg expliquer mom clientèle am amna ñi nga xamantene ni dañuy wujé bëgg nañu gëna dox lek seen wuju amna ñi nga xamanteni ni yag na ci seen sey bëggën pimenté seen sey manam saf safali saf safali waaw amna ñi nga xamanteni ni seen jikko mais li sa da ngay gis dañ koy ñom loolu lañ koy tuddé so démé marché diko jënd da ngay né saf safal ah so démé gare ba diko jënd da ngay né saf safal ah fo dem diko saf safal lu tuddu nak yow wax nga wax bi nak saf safal sa lañ ko wax motali saf safal waaw lu saful won ñu safal ko loolu lañ ko tuddé donc bo ñëw marché waaw mo de code bi waaw moy saf safal motali jaay motali du motali déggo li ma la wax né da ngay ñëw rené saf safal ok waaw xam nga tay ji li ni li ni tay boko ñamoon waaw ben rek da ngay né li man mante la ah xam nga bu ñëk ba passé lañ nit ñi doon jël waaw mais légui passé doxatul waaw bi moko doxal bi li ben rek la la wax boko ci jëlé da ngay yému ci yalla fala meuna yam nak waye limu la bëggona laaj momar sey yu ñëk ya defena yi amu won de yeen afrologie yeen produit yi di dafa and ak modernité sey yu ñëk ya té pourtant voilà amna seen sax safal amana tout sax parce que ay kuro ay petit cola yi liñ doon wax waaw surtout ak ay fem tam ci ay cholin yu jigen yi daan sol donc c'était moins agressif pour la santé waaw parce que problème bi fim nek ni moy nan lañ mëna def ba protéger ñi seen santé parce que man sama souci lool la consommateur bi lay protéger deug la donc nan lañ mëna def ba consommateur bi li nga xamné mom la bëgg jongé mu jongé sans pour autant mu am les effets secondaires likoy gañ parce que man sama souci yeb lool la nan lañ mëna def pour lool comme légui gis nañ né borom xam xam yi jang nañ xam nañ né yi nga xamné mom lañuy utiliser ci ëpp dafa am ay effets secondaires yo xamné mën na sax faat kon légui ku am jafé jafé demal ci docteur comme docteur yi ñom ñoo jang garab yi xol té yi yu ci bari ci ay principe actif garab lañ koy jëlé ala ak yo xamné ay plante la yo xamné ay plante naturelle la sax mais dafa am effet secondaire yo xamné mën na indi ay problème insuffisance rénale mën na indi sax hémorragie rénale c'est-à-dire amna lu né lu yu garab yu bari yu mëna andi deug la kon ci biir lolu nañ dem séti docteur so c'était docteur mu xol la né ak ki kat dafa fièvre wala non yow fièvre da nga am souci yu bari ñu sét nan lañuy def mais gis nga tay ji amna médicament yo xamné buñ ko joxé sax nit day wañi libido parce que bu féké ko xamné la par exemple
day yeungu wala bob bi da fay yeungu wala yu mel non yenn garab yi ñi joxe da fay am comme conséquence suma la deglo yow ci suñuy jamono yi maam amon nañ ay yenn sax safar ay fem exactement mais amna yo mel guru amon nañ ay garab yo xamne dañ koy jëlé ci all bi dé ah waaw ah kon am nga ci xam xam fofu waaw amon ko mëna xam keuti janta xawma dal yo xam dañ koy deub keuti janta waaw diko deub après waaw dal ko nan baxal ko diko nan yow li dafa yag ci rew mi de deug la li dafa di dañu li dañu soudé mati waaw mais en fait ci ka défar jek jekiw rek défar ko dé deug la en fait xam nga yalla dafa def né ba mu saké nit la am problème ndax nit modul yem mukk ci lum doot deug la fofu mu yok dara fofu mu yok dara bo xolé nit tay gi bo xolé bo jëlone nit rek xol ko gis lam doonone avant ak lam doon legi nga gis ne chaque mu na wax sax chaque année mu yok lu bes donc da ngay xol ne ya de cela quelques années ci ginnaw nit ñi doon comporté wo ak nit ñi comporté wo legi utena deug la donc chaque jour ñi ngi soppeku di soppeku ba parce que doylu wuñ niñ mel deug la amul benn nit bu doylu nu mel donc suko defé da ngay jema set nan nga ci mëna yok dara deug la gogu nak légui légui nga jëm ci destination bo xamné day indi lorangé deug la parce que aussi jamono yoyu mën nañ wax né té bo amé sa soxna bo bëggé am ñaara da ngay dem mom ci waxam néna petit cola ak gourok yoyu wa petit cola ñu petit cola ba tay sa amna ñu koy utiliser di mais néna c'est des parce que bo naré jël ñaar nga jël ñett amna goor ño xamné duñ la limé dañuy jël petit cola bu baax petit cola dafa am deux façons Nigeria ak Côte d'Ivoire bu Nigeria bi dafa baax amna goor ño xam duñ teud sa jëluñu ko même boñ défé yi sa dañuy yow tamit mati amna lo xamné gis nga amna ño xamné duñu jël li amna ño xamné dañ li mo leen gënal deug la wa c'est vrai xam nga dafa am plusieurs xam nga wax na né nit ci bopam moy jëma motaliko mais actuellement dafa gëna graw fam bok ci nak fim na ni manam dafa jamono ji la waram ñaari jabar ñetti jabar dafa gëna graw fa doy war nak goor du machine parce que nañ ci djublo renforcement rek li fa day dolel dal nañ ci djublo bo xolé di nga gis ko xamni da yow ci patel taxaw non xam nga li amulon amul won mais day am yenen méthode petit cola bi nga jël petit cola bi nga tuddi ni petit cola bi legui benen méthode la dañ ko petit cola bi lajal ña doon jaay bi wa mais xam nga xam nga fimay waxe xam nga man wax na la mané la il faut ñu protéger kan mo lay amul petit cola consommateur il faut ñu protéger parce que lélé sa amna yu ci xéñ jinjé actuellement li nga xamné mom mo am moy produit yi ñi utiliser daf ci bari ay produit de synthèse daf ci ay presque mi ci ëpp ci produit yi ay produit la yo xamni lamuy gañ mo ëpp lamuy défar fofu la ciowli rek fofu la ciowli né je parle plutôt au niveau de la santé de la mais day gañ né dafa né la gañ bi waaw gañ bi likoy waral moy kané buñu né la jëlal ben waaw bo jëlé ñaar way lolu amna ci mais amna gañ bo xamné même bo jëlé ben bi nga xamné mom la yo mais comprimé paracétamol bi ñuy naan sa bokoy jël di ci jël day dem ba nga xamné sax mën na la indi lorangé dédé waxuma fofu rek ah biñ lay tekkal ne la benn café bi sa boko nané sax benn bi waxuma nga jël sax dosage bu upp ah da nga ne yow benn bi rek sax parce que dafa am yo xamné néna la amna yo xamné principe actif bi da fay yaawi veine yi day tax circulation sanguine bi di gëna ñëw doole ku am problème cardiaque mën na la reuy docteur yi déggo lima la wax dama ko jang docteur yi ñokay wax ñoko expliquer loolu lañ wax principe actif manam li ngay gis ni moy liko ëmb mais li fac ci bir la nek principe actif yoy nak moy indi problème manam namuy doole lay cër gi non lay doole lay xol bi ci ko xamne sa xol dañ ko wara wañu doolem pour bañ mu am la attaque soko bëgge comprendre comme par exemple gis nga même ci lamb ji so gisé ñuy téyé ñu utiliser yenn produit parce que mën na yok sa poids te yow sa xol du ko atane voilà légui day def effet nak ci sa xol exactement légui effet ba muy def mën na dem ba effet faj bi moy effet gañ bi donc lolé la est ce que kon ñikoy jaay duñ leen jema sensibiliser ñu xol naka lañuy def soit non ñikoy jënd ñu ne fang ne daal ñikoy jënd ngay wax jënd ngay wax ñikoy jaay sen yon newu ci non mais ñikoy jënd mo fofu la ñoy jaay defu la ñew sen yon newu ci c'est-à-dire que ñikoy jaay wa mais xara ñikoy jaay buñu ne fang ne daal ñu sensibiliser leen pour ñeu ñi ñeu diko jënd est ce que comprendre fuma waxe ñu diko jaay bu ñu sensibiliser waaw ñeu ku ñeu diko jënd li ak li est ce que tu comprends parce que
Dédé, je ne sais pas si vous avez une solution. Première solution, c'est que nous sommes. Deuxième solution, c'est que nous sommes carrément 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 Non, non, madame, je sais que le niveau de gagné. Parce que le produit est un placebo. Si tu as fait le jeu, tu as joué. Tu as fait le jeu. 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 Tu as fait le principe actif. D'accord. Comprends? D'accord. Tu as fait le jeu. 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 Tu as fait le principe actif. Tu as fait le jeu. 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 Xam nga du taxaw samati xam nga xam nga ne jënd dara am résultat légui té xamo dans quelques années ban résultat la lay jox ba lolou lu graw la mais nak amna ño xamné ay mag lañu nak amna ño xamné ay mag lañu wa mo gëna graw né ay mag lañu gëna nekké mag gëna sensible ci yenn problème yi donc mag bu yëgeul bopam kay mën nga ko li rek utiliser yow tamit señ bi non non ko comprendre fi may waxé dé foy waxé fi may waxé moy xam nga ni day jënd dara parce que africain luñ lek légui seen bir yëngatu rek ñu né baxna OK. Or, fièvre yu bari yu guen, da ngay lek dara dans 5 ans mu jox la cancer. Wow, c'est vrai. Te fek yu gor dara, sa bir dawul deful la dara. C'est vrai. Donc lolu aussi bok na ci liñ wara yé sénégalais ñu xam produit yi ñi utiliser ñu moytu ko def ci attention. Donc voilà, donc temps bi def nañu. Mais juste rek ben question bu ndaw rek ñu jéxalé ci lool ndax temps bi daf nañu. Li MI la wala lan la? Lan? Li, lu jaune li. Non, li du MI. Ah, du MI. Non, non, non. D'accord, fi MI amu fi. Dédé MI amu fi. Lan moy ce dernier mot? Sa cadeau bu mujju sama cadeau expliquer ni donc yow li yang koy jay ba tay ah man koy jay ba tay voilà donc yow kuy ñew da nga bëgg expliquer né da nga ko expliquer né ko li lay jay di nga ko expliquer également dosage yi yé ko yow da nga japp né ya nga jappalé askan bi non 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 duma mëna dugg fof né ma nga jappalé askan bi nak mati parce que do ma duggal kon wa lé kon est ce mëna wax né kon ya nga jappalé ñi di sey wa ñi di sey ñi bëgg jongé wa suñ ñëw ci ayda sen jongé yok OK D'accord. Kon nak à suivre lay don. Waaw. Ndax médecin dina ñew nga jakkalo ak mom fi. Waaw, inshallah. Ñu do remercier lu bari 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 ay da jakkale. Jërëjëf ma. Waaw, Pape Ousmane Cissé? Waaw. May remercier parce que war na nuyo d'abord di nuyu ñëpp ñi suivre émission bi. Di remercier Grand Momar, di remercier Aïda Diongé. Man ben alerte. Waaw, ben alerte rek lay tejé. Moy ma nga la ko doon wax sank amna yu xew. Ño xamantene dañuy wër di jaay. Ñu nane ay parfum lañu jaay voilà ñu nane ay parfum lañu jaay fekk na ester buñ la ko xéñalé boko kiyé do fi nek surtout jigéen ñi lañ koy gëna ki su ko défé ñu leen di jëfëndiko di leen di abusé ak ñu di leen teddé ak yu démé non motax dal ñu ngi alerté surtout jigéen ñu ndaw yi jang xam nga année scolaire bi ubbina ñu bari dañuy nek ci mbéd mé ak yoyu def attention ci ñi leen di proposer nan leen dañ di jaay ay parfum alors que du parfum dafa am leneen lu ci nek donc fofu lay tejé vraiment di remercier ñep wa man na may remercier bu baakha bax aussi Momar Ndaw donc émission bi amna solo lol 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 mom mo waral sujet bi sensible namoun nañ sax tabou la waye momit kilifa la waye nak dafa ñew top pour ñu waxtaan ci parce que momit da fi taxwal consommateur yépp Aïda Diakhaté aussi ñu ko remercier lu bare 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 ci courage am ñew na expliquer également avec conviction à Ousmane Cissé ci ligue bi ñu lay remercier lu bare bare toute l'équipe mu na la nana nak ah sama équipe bi mo amna ñi nga xamanteni ñi ngi taxaw na joddu nak taxaw di xaar pompe beek ñi ngi xol chocolat beek ñi ngi na ana pobol beek ñom seen voilà duma leen feñal nak bëgg na tuddu seen tumeri ma leen feñal kon ma ngi ñëpp ñëpp ñu ñu suu tiam ak Alain ak borom rastaman beek ma ngi rastaman monsieur ñëpp ak it sama ah borom casquette bi borom casquette bi tonto las di ko remercier di remercier ñom fama ñom mat di remercier ñep dal ñep ñep xadi ci maquillage bi kon nak gaay merci beaucoup SOS Conso 3e numéro bi nak à suivre lay doon
kon ñu ngi wéme ci lu bari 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 ki né madame Badiane kay solo couture mom mo jall nak mo génn fi ci style africain bi jigen ju bax jigen ju mën goor di ki né madame Badiane nek HLM 6 mom moy def ci moy defal yu bax yi man nak ci yoy lay dox moy jigen yi nga xamanteni jigen ju mën goor nek fi ci Sénégal di bay sen war kon nak ñun xolal SOS Conso kay solo couture lañ wax ñu ngi jajeufel bu baakha baax mbokk téléspectateurs yi rafetlu SOS Conso té ñu nek bitim réew di ñu sétane ci internet bi ñu gën ci xagne ki di Fatou Diakhaté nek ba France Fatou Seck bu Ahmed Ndiaye ak yété Yayou Ngone Ndiaye nek ba Parme de Mallorca ci Espagne Bourili bu Thion Seck nek ba Yarakh Ferraille Marie Jean ak Aïda Silla nek Medina rue 6 angle 31 Soxna Lat Sall Nyan ak Soxna Ndeyakati rue Fiske Kerissouf équipe Afrique cassette andak SOS Conso di len jajeufal bu baakha baax di len xalarandi ci lu jëm ci walu suggestion ak critique ngir sen émission SOS Conso